Fataliser.
Haïtien de Dogu Malao, je dama mel ni am ngeen xalaat yu bes yo xamne yene ko préparer moy comprehensive review bo xamne di ngeen ko def dal du test fo la wara djublu fu nek ane already sa review bobu mu ngi on dama set up un think tank ni ño xamne amne xalaat bu baax amne xam xam ci agriculture di te li ma di wax ni moy bour bu do deglu ji bu do deglu su la so dof rere dama jeli ko man xam na ne xawma lu ne xamna ne adam baro xamul lu ne fu ñu deglu ñi nga xamne suñu neex livestock dama jeli docteur bi nga xamne dafa jang bi nak suñu ne fisheries dama jeli ki nga xamne dafa jang bi ci bi nak suñu ne rice dama jeli agronomist bi nga xamne dafa ko jang suñu ne horticulture dama jeli agronomist ki nga xamne dafa ko jang ñu ñu la dajé la ño xamne waxuma ray ñu jang de ño xamne dañ ci liggéey ak at yu bari bi nga xamne lañ mu doon fi def ko ligi ñu ma jëfaral di ak agricultural strategic program wax na ak FAO il fa dañu suñu paré dinañ fon bi nga xamne ñu lu lay walé lu lay bëgg ci Gambia di ci tay aduna yëpp ko lañu dimbalé dafa dess suñu la lan lañu tek ci table mëne li lañ bëgg ci dimbalé ñu té lu dafa wara gaaw motax mané len vitine tout moche programme dafa paré ñu jay ko pour fi bala ñi wañ juro benni wër doomi Gambien war nañ di gis yokute bi ñew jamm ji ñew jëm kanam bi ñew lu ko may nañ do di wane nguur gi ñu tok la dañu gis dara té yaakar nak pour ñu yok pour ñu dégal seen dunda yaakar pour ñu dégal seen yokute mo tax ñu sañu ñu kan wa kon na dafa melni ana sincèrement dina am amna jamono bo xamne yow bokk nga seen nguur bi PPP amna na jëntu wa yo xamne may GPM bi di def digal gënte bi diko def sabu diko def diw ak yenen ak yenen coopérative bi amon na doole dem na ben sax touti mën nañu wax ne jang sax yow su bobu di nga jang si jamono bo xamne kon nga fa te bu nga gis ne erreur yo xamne amon na si jamono yoy du am dañ na yenen ngay gistu mbiri coopérative mbiri jël sun sun bay bi diko jëfo si ay yo xamne ñun sun bobu sax ñoko mëna jënd ci sun doxo fi xam nga lolu li nga wax ni sax la ba ci contant di te nit nit ku mu da amut kon na du mu dam ku ku mut mistakes amon na di force republique mistakes yu gëna grave am di second republique kon na legi ñun li wara gis moy seen ñaari mistakes yu naka lañu def ba du dal ci Gambia ñu gis né jaga jagal lay rew mi bi nga xamné ku fe togati waw ma né do def mistake dé way mistake li wara bari té légui mën nañu jang ci li passé ak ci mbitim rew yi ñu jang pour ñu mëna ci lu def gaaw gaam ay Gambia né nek model ci agriculture ci Gambia motax tamit fu ñu def ci ñi ñi tamé agriculture mën nga ko def ba nga am lu upp ak ñi tok ci office bi wallahi agriculture mën nga ko def dem opalé ki tok ci boutique bi motax di new vision bima am pour agriculture moy dañu go into mechanization and commercialization of agriculture nga xamné dañu def ba nga xamné nit ki li mo bay because legui impulse technology advance bo xamné bo ci city ak ci yeneen jumtu way yi bi nga xamné dinañ ko mëna def irrigation iri gana ak gerte mën nga ko irriguer ngay am gerte ñaari yoon ci admin malo ñetti yoon ci admin xam xam yooyu laa bugg a naa ñi ma xalaat ni pour ñu toog ñu gisul ñu xam xam yooyu dañu uti jumtuwaay yi war a def pour ñu mën a def ñu xam xam yooyu képp ku mel ni ko une Gambia pour doomi Gambia ñi bay ñu xam ne toog bay waxuma rek ne am na njëriñ waaye mooy ëppal njëriñ nga dem toog ci office ne ragaa bidda loolu mooy suñ vision ak suñ mission te gis naa ni tamit ba ma ñëwee loolu laa fekk ak suma liggéeykat ñëpp ndekee la doon xew neexu leen waaye amuñ kaddu ku ci bugg a wane ne yaamul nga dem maltu ku ci bugg a wane yaamul danga warante ministre bi mbaa président nga ne ko dee nii la mu daqal ci liggéey bi kon ñëpp dañoo toog di leen déglu moo tax yàqu-yàqu bi bari yow jànguloo agriculture yow mosuloo jànga mosuloo dem université président toog ne juróom-benni at balaa coup d'état balaa ñuy ko winni ci élection bi amul ministère agriculture moo ne ko ministère agriculture kenn ñu may def dara da ngaa toog rek di ko dikko fertilizer bi ñu indi yëpp 25% mu yóbbu ko tuddi canilla farms can you imagine one farms of
waxtan bu baax dinañ doraat di fi am diwi di gerse li nga wax mooy ñu ko def saabu di ko def animal feed anka bi nga xam ne moom lañ dennaal bu nañ ko def bi nga xam ne nag yi ak ganaar yi mu nekk seen dund loolu yëpp ñu ko waxtaan moo tax ma ne su neexee yàlla nit ñi nay xam ne nguur gi dina nekk nguur koo xam ne dafa different ak yene nguur yi fi nekkoon nguur yi fi ñëw léegi di Gambien see tax ñu jóg réew may tax ñu jóg du nit du parase te looloy nekk suñu liggéey looloy nekk suñu jubluwaay ci ñetti at yi ñëw jërëjëf moo jël nga wax loolu di yaakaar naa ñëpp ñu nekk si content si jublu boo xam ne yéen a ngi koo jël waaye benn tey si mbéy mi gis na ne lu nga ko waxee rek mbéy mi dafa yaatu trop moo jël loo xalaat si àdduna fu mu nekk ne si mbéy la moo jógee koo xiif dugga na Gambie sax fii xiif am na ñu seen si jigéen yi seen nàkko yi ñu bari am nañ seen nàkko yi seen kafo yi waaye dina dem na ba jamono boo xam ne ndox sax daf dee naqari pour seen nàkko yi ñaareel bi daal seen nàkko yi suñ demee ba seen ji mun ñu am marché fu ko jaayee ote soo tontu boobu tam ñu seen ñoo xam ne ñu ngi am ay animals mooy ganaar yi ay xar yi ay béy yi ay yooyu yëpp am na ñoo xam ne bugga nañ dugal seen loxo bu baax a baax waaye gis ne loolu yëpp dalu na ganaaw parce que président bi mooy am xar mooy jaay xar kon li bugga na yow bu nga dellu si place boo xam ne wax dëgg yàlla danga ko naw lan nga xalaat ak sa gis-gis ngir si ci suñ jigéen ñi seen nàkko yi ndox bi jafe na seen jaay bi jafe na ñoo xam ne suñu maam yi dem ba day am ay téeméeri xar si kër ga lay kenn amu dara soo léegi jugee ndox bi di fourtie nga xam ne gouvernement dafa am interest pour process bi from bëy bi dafañ koo jaay ci marché bi loolu ñu ngi koo doxal te li ñu gën a bay benn bi ñu jëna nga amal interest mooy nàkko bi di teew ba li ma la woon ñu suñ time amoon nañ fuñ koo jaayee Radville Farm ñoo ko daan export léegi amatuñ ko loolu fu ñu taxaw gis ne defar ne leen fu ñoo jaayee xar yi ak bëy yi lu tax Gambia man ba ma nekkee ministre balaa coup d'état dafa am jigéen ñuy mas ñu setop leen ay compagnie ci ci réew mi yëpp ñuy yar xar ak bëy su tubas yi di ñëw ma dem FAO ñu amal leen moto jënda leen ngooñ uta leen ñu leen recarré ñu seen avoco su tubas ki bi ñëw ñu am tubas ki raam séeri seen jabar ci boppaam ak bu nekk moo daal di ubbi ko xar yi mbugga yëpp benn xar lu jógee Sénégal au Mauritanie di fii lañ ko daan dëkk yëpp jigéen ñi ko moomoon xaalis biñ ci naan am kenn xamul ni mu toll Yaya Diame ñëw moom mooy jaay xar mu rey compagnie jigéen yooyu yëpp mu rey ko Yaya Diame di jaay legum di jaay loo xam ne jigéen ñaa ko daan def ci naa ko yi muy koo jaay koo xam ne dafa amoon buur di ci am ak njobootam Yaya Diame di jaay buur koo xam ne bucca la woon di jaay yàppa Yaya Diame di jaay yàppa koo xam ne taxi la woon muy taxi Yaya Diame am lu ba juróom fukki taxi koo xam ne daan jënd jaay suuf ak xeer pour ñuy sàppa Yaya Diame di jaay xeer ak suuf am ay moto loo xam ne danga ko daan jaay uniforme yi xale yi Yaya Diame am fu mu ñëwee uniforme di jaay koo xam ne mu ngi jaay dàll jigéen ñi ak seen poos yi ki kee ci ay Yaya Diame ici di ko jaay kon dafa mel ni gannaaw yi Yaya Diame rek moo nekk Gambie Gambie amatu doon Bado la fu mu daan dundee Yaya Diame jënd ko solo loolu moo nekkoon gàcce bi Gambie amoon loolu moo nekkoon coono bi Gambie amoon moo tax ba suma maas gi ñu ma ne duñ noppi di dee duñ gis réew mi di toox nit ñi di dee nit ñi di sonna kenn du wax loolu nag daf fi génna duñ nekkoti benn président def fi business duñ nekkoti benn ministère def fi business ku bugga ne business na bàyyi dañ nekk businessman waaye doo mun a nekk ministre nekk businessman wa nga nekk président nekk dans conflict of interest ku ministre yaa doyut dama nga nekk businessman loolu la doy ku président yaa doyut dama nga nekk businessman loolu duñ ko fi nangooti jërëjëf moo jëf boobu waa beneen dina si xuus tuuti foofu waaye balaa ñu dem amuñ waxtu tam waaye benn tey place boo xam ne mooy sa place ñëpp ñu laa déglu Gambie xiif dugga na ote soo seetee si world report ñu food sufficiency indi Gambie mu laa wan loo xam ne mara di taan bente rek si jigéen yi seen légume yi ñu am storage loolu nekk na loo xam ne jafe-jafe la woon am na jamono yoo xam ne ñoo bu fa nekkoon agriculture door ngeen di am cook storage ma ngi fàttaleku place mel ni pour food tujere yooyu noonu amoon nañ yéen ngi roon góorgóorlu doo dama ne
Sali Kenya, all of them. Tangular Kimoto. Legi dama ugata the same thing manywa defa ko agriculture. Gamne jigeni. Fog ñu am fuñ denc seen legume. Ba nga xamne dinañ mën di jël di jaay ci marché bi di indi. Ba paré ñu link leen tamit. With the tourist industry. Dañ leen dal leen tourist dal war leen link also with the livestock owners association. Dité mënuma understand lutax hotel di import ya pa fi. President.
Sure.
te ñetti at mom dina dem ci col ba pour no wérante lolu waaw ñu ko xaar pour mom mu def lolu yalla def na dama fo ne bala muy wallahi diso ña fa nekkon baño signé ko mom deputy secrétaire général ak parti leader yu dipi a dire que c'est comme signé document di alliance te ñetti at lañ fa def dañ wa ne président mu taxawal ci ti at fa rek mu fa black and white Thank you.
sangam bu fa demone dara de baye fa dara leral len ko tay